Fidèles internautes de la TV Online 221, toujours en partenariat avec le réseau international Diaspora en ligne. Dilin Djadifoulat Boubarabar, di Fidèle Boubarabar, sen coloré, ak andobingen andagnoun, chinon nak motak dunyo tay ben yon, dilin bigel sasone, chinon nak tay sunyu plateau nek spécial 8 mars, abonné 8 mars nak dina xel dina dem ci li nga xamantene mo di jigen nak ñukoy sargal tay fepp ci aduna bi tay nak waral suñu plateau don lu spécial waral tamit ay invité yu spécial yo xamantene ku ci nek ci ñom yaangi ci sa domaine que ce soit artiste chant donc am ñi nga xamantene aussi tamit fiñu nek diaspora sen xam xam match na fa bu baaxa baax ndax tamit duñu bay ben yon diko wone ci bepp competition bu ñu mënti dem ci nonu nak dina len bay ñom ñu présenté wu ndax tamit dañ né tay spécial femme donc spécial femme warta yomb tay nak ñu wara waxtané thème bu am solo di les valeurs endogènes donc nak mu nek thème bi nga xamantene dina laal fu bëré blata nak ñu xous jall dama leen di bayyi ñom tamit ñu nuyo bu ko défé rek ñu dadé wuyal waxtaan bi assalamu alaykum sister ma alaykum salam am sister ma ngi ziaru beuri waw ñu bayla nga wax yow yaay kan ñi nga xamantene ñoo di suñu internet yi nga xamantene ñoo ngi sétana ce moment bu ko défé rek ñu dadi woyal jaajeuf sister déjà ma ngi rafetlu téway bi taxaway bi ci 8 mars bi ndax pour man je me dis que jigen daf ko mériter déjà Comme mérité wow. déjà. Il faut mériter nous magnifier quoi. Il faut mériter nous buñuy wax reggae lay def en tant que femme en tant que femme ngay def reggae aussi tamit bëggul nañu xam en tant que femme ngay def reggae naka nga gisee li nga xamantene modi jigen ci milieu bi ndax don na lo xamantene yomb na wala metti na waaw yombul mom jigen mom lepp lu muy def pour man yombul parce que ñun li ñuy gérer dafa bëri waaw da ngay gérer sa cœur gérer sa carrière gérer sa bop si da nga borom cœur aussi gérer sa borom cœur gérer sa njabot bon et je me dis que voilà quoi jigen jambar la parce que lolu yeb mi ngi koy mën di gérer et ce n'est pas facile du tout même quand tu es une femme dans le milieu de la musique aussi des fois da ngay dajé ay metti ay kërëp tu vois mais tout c'est comme on dit rek lepp lo xamné dou la faat rek dalay yok dolé yok la expérience et je dirais à toutes ces femmes braves il faut pas lâcher et sur ce tamit ñu wax les valeurs endogènes en tant que femme africaine donc tamit ñu gis la ni fi nga baye ko di Sénégal ñu gis tamit ni Sénégal ñun tamit dañu am suñu réalité ñu gis ni yarign gi wax deug bokku tak yenen dekk yi ci sa gis en tant que femme ndax valeur yoy nonu lu war bu baakha bax ndax dañ ko wara sam pour ñeneen yi nga xamantene jeune génération yi nga xamantene ñoo ngi waji dugg ci wala bok nek nañ ci mais xamuñ li nga li importance valeur yoy non sa gis yeen kaddu nga ci mënon sani ma suma nit dama di ke nit ki ci lepp lo munti nek yow ya ko mëna jox deug gëdëm que ce soit secteur musique que ce soit sport ak lu munti doon pour man je me dis que nit ki lepp lo xamne yaangi ci yaangi xex pour lolu
yangi daw goudé beuk pour lolu tôt ou tard. Ça va payer. Té nit ci lépp lo munti né say valeur waro ko faté lolu pour man lolu nga gëna wara gëna jittal. Waaw. Ndax tamit parce que lolu moy mo mëna wan nit ñi lay xol ak ci sa jëfine valeur bi lolu ci lolu yépp daf ci feñ. Donc manam jigen ci lépp lu munti ne na garder ay valeur parce que ñun lolu moy suñu ndam parce que déjà suñu yarine ak yarinu ci biti bokul. Donc ñun valeur yoy moy li nga xamné on y tient té duñu nangu ken diko bafoué wala nga koy ki. Voilà quoi. C'est tamit dafa am solo ñu xam ñun suñu réalité. Waaw ndax tamit 8 mars buñ ko waxé tamit fim soké ko nekul fini Amérique la soké ko donc ay jigen ñu jambar yu doon liggéey gis ni tamit ci seen biir liggéey ñong leen ci ñakal fayda ñong leen ci xép ñong leen ci doyedil ñu manko ba tax bëss bi am waye tamit bu amé itam képp kuy jigen dang ci wara fier waye ci fierté bobu non tamit warna ñu xamal ñi nga xam tane modi ndaw ñi ñi ke ak lu mënti mel ñun suñu réalité moy jigen wax deug ci goor donc nek lo xamantene dañ ko yag jox geud donc jigen nga mëna doon waye tamit buñ né tamit ci benen domaine dinañ wax ni jigen ni tamit war nañ len souralé ci lu bëri ci surtout tamit nga nek en tant que artiste sank yang mu doon wax ni yombul mu nek métier bo xamantene wax deug yombul waye en tant que jigen ndax ya gis sa moromu jigen yenen sa moromu jigen di ci réussir. Bien sûr nit ki jigen mom secteur bu munti nek pour man bu samé fula mak fayda mak ngorom da ci guen. Malgré lepp lu munti nu munti démé jigen elle a la capacité de gérer tout ça. Parce que man aussi j'ai fait quand même un defna ben bout de chemin ci sama carrière aussi comme j'ai rencontré des difficultés tu vois mais lolu yep lan motax me tenir ba tay c'est parce que je j'y tiens et je reste déterminé ci lima bëgg def voilà 8 mars bi aussi buñ né États-Unis pour man tous les jours dañu wara sargal jigen every day rawatina ñun ñi nga xamné sax ay sénégalaises lañu soy xol chanteuses yi nga gis dañu elles ont leur ménage elles ont leur maison leur famille leur boulot yam sen bop et tout ça là elles gèrent tout ça tu vois goor nak mom suñu kilifa la lool mom kenn mënu ci dara du dañ waaw té ñom tamit ñoo ci japp motax sax ñuy mëna gëna mëna am fuñu wëru mëna free mëna dem répéter fofu mom ma ngi leen ci délo ndukal bu baax ndax ñom tamit buñu leen bayyi mu tamit mais la réussite elle est au bout de l'effort que ce soit pour la femme ou pour l'homme pour tout le monde d'accord amna solo ma bayyi tamit sama benen invité bi nuyo no def Maréme may fi sama kaddu rek ma ngi lay ñaanal sama kaddu fekk la si jàmm ak salaam ci bisu 8 mars bi nga xam ne journée de la femme la. Waaw loolu am na solo tamit Maréme ñu gën laa xam ci sport nga jël 9 fois champion nga nekk 9 fois champion du Sénégal donc deux fois vice champion du Sénégal ñu bëggoon xam en tant que femme nan nga gisee li nga xamantene rek moo di bés bi ñu sargal jigéen ñi tey di 8 mars. Dañu koy rafetlu jigéen moom du 8 mars rek lañ ko war a sargal tous les jours dañu war a sargal jigéen mais buñ génnee benn jour ñu jagleel ko jigéen ñi dañ ciy gën a sawar dañ ciy gën a kontaan ba xam ne chaque année dañ koy préparé mais pour man sargal jigéen chaque jour la parce que chaque jour jigéen ñaa ngi si biir kër gi chaque jour jigéen mooy yaay mooy lépp jigéen mooy magasin yàlla bu mu dénk lépp kon jigéen du benn jour rek lañ ko war a sargal benn jour ndaw na ci sargal jigéen mais comme c' est deuil nañ ñu ko rek dañ koy sante yàlla bu baax a baax. Ci sa gis-gis nan la jigéen war a taxawee ci société bi. Ay jigéen de moom taxawaayam ci société bi mooy
jigen moy dafa jigen moy yak jigen bu duma bëgg dafa lu nekk rek dina defal duma ko waxe sank jigen moy magasin yalla tay si xalé yu ndaw yi ci jigen ñi lay ñu xol moy ñen jigen yu magge man tay example su may xol damay ne man sama yaay moy sama reference moy sama idol moy sama li malgré que ne nekk tu fi mu koy ñaan su mu nekk gënal fi mu nekkon lepp lu may def lu nekk rek ci mom lay xol muy jang jaram li ma ci jotta nekk ak mom malgré que ne bari wul mais mom la def sama idol mom nga def say idol la def sama reference aussi mu nekk lu am solo ndax référence yoyu tamit nek la tamit lu luñu wara bayyi xel ndax nit ki boko tanné ba def ko idole c'est parce que amna lu mu def ci ce dundine wala amna lu mu def lu mu représenter ci yow lu bari comme valeur yi nga waxone jotna tamit ñun ñu xam valeur yoy nonu ba mën ko sam yeen lan ban message nga bëggone lancer ci gis ni rek wax deug bu ko jigen samo société bi dina gëna mëna jëm kanam wa jigen de limay ñaaxé sama bop mom lay ñaaxé sama yenen moromu jigen parce que tay nit ci lo nek lu nek rek bo ci nekké ak ful ak fayda ak gëm sa bop rek gëm na né lo tam dara du taxaw sa kanam lu ñew dañ koy dégager wa tay nak suñu laje fi def na tamit ñepp xam nañ ko ñu ñew fi ci studio Assamane sank nak ñu gis ni tamit def nga fi ay prestation ñu gis ci tamit artiste yi tamit wax deug woné nañ seen bop ci li nga xamantene rek moy li ñu nekk mu nekk ay mbir yo xamantene wax deug lu rafet la ban gis nga si am damu koy fetlu rek di woné né ñin mom ñun ñëpp ben lañu muy sportif muy artiste muy keneen ñun ñëpp ben lañu fuñu tass rek kenn ku nekk dang koy bëgg sukk won ko dang koy def comme sa bop lo tax do fetlu da ko to contane na aussi parce que paré na ñu tacciu ñëpp féliciter mom surtout ça contane to wa tamit ba tay ñu déssandi ci li nga xamantene modi spécial 8 mars waye tamit buñ né femme wax salañ wax li nga xamantene rek modi yofu jigen ñu gis ni tamit machallah tay fi nga genn tamit baxna lolu ñu mu jox ñu tamit li nga xamantene modi li nga mom ñu bëggon nañ nga xossi tuti yu tax nga tan solin bi bon soline bi est ce que man mako tan est ce que du moma tan wala voilà c'est ça moi limo sama solo mom damay xecti fi après damay xol gis ni voilà j'ai bien agencé donc nit yi dima féliciter ci lolu dima le rega sa dafa rafet mais naturellement rek aw boy bi dina rek jël xecti fi en tant que waaw facilement et voilà quoi ñu tamit il faut vivre quoi c'est il faut vivre il faut bien s'habiller xeñ neex parce que lolu ñu wax ci dégénu Sénégal dañu jogé tu vois dañu mëna sañsé dañu mëna xeñ neex waaw té tamit fofu lañu tollu tout le temps il faut voilà avoir une belle voilà quoi même tamit ci suñu ay soline tamit ñuy gis ni en tant que artiste yaangi valoriser li nga xamantene modi sa culture ñu buñu faté ni tamit dem nga fepp ci aduna bi représenter Sénégal en tant que artiste lan nga gis ci solos bobu nonu ba mu jaral la fepp fo muñti taxaw di woné ni da nga fier nek sénégalaise wow être sénégalaise est une fierté fierté le beau guinée sénégal sa fo muñti dem quand tu dis que sénégal nga jogué diti dañ lay magal tu vois parce que ñun tamit sénégalais ay référence lañ ci aduna bi hein voilà ak ñi fi jaar ñep ñom suñu ay mam ñu bax jigenu ndeer yi ñoo ñep ay roy kayr lañu ay référence lañu ci li ñuy def ci suñu culture ak lepp fepp fu ñu dem aussi loolu lañuy wañé non ngeen woon n'est-ce pas nek lu am solo waaw fidèle internaute de la TV
international TV online plutôt 221 toujours ñu andak wa diaspora en ligne lool nañ leen indi lon tay comme spécial 8 mars dinak jajeufal bu baax Seydina Saw mi nek ci réalisation bi Aminata Sen ngeen amone comme présentatrice nak non rek la leen joxe dig dajé ba ci kanam inchallah.